tasawuf fardu ayni la am na juróom-ñaari ponk ñu ko sëñ bi waxee ci masaali asumtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle noppi ndax nee na doomu aadama dana wax kàddu goo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñi mu toogal yamal xiyam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet li ñu tuddee xasaidul alsuni mooy kàddu yi ñuy wax woyefal ko te muy yu garaaw jëlle naa jëw jëlle naa rambaaj jëlle naa fen jëlle naa jeexal waxtu bi ci wax joo xam ne ji wax yoo xam ne amul jëmul fenn lu dul dox sa diggante yàlla lu dul fàtte loola yàlla yooyu yëpp ci biir lamiñ la nekk moo tax lamiñ gaañu baax ñi daan ko musli Seydina Abubakar radiyallahu taala ak fi mu toll nga xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp mbir ci jullit ñi fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye nga xam ne kon lamiñ mooy cër bi gën a foor ci mën a yàq nga xam ne mën naa tasum réew léegi mën naa wax lu rey nit mën naa wax lu daal di teqale ndey ak doom wala sëriñ ak taalibe mën naa def lu nekk li gën a garaaw moo di lamiñ moo tax xataa idul alsuni am kon asumtu bu ñu ko tuddee ci fonk tasawuf xam nga ne mooy sunna dëgg ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadis yi jëlee ci moom ci noppi kenn xamul nu mu toll kon tasawuf ci sunna dëgg la ci lay sës aljuu yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na hadis yoo xam ne dañu ne abgadul xalaali ila llahi at-talaaqu ñeneen yokk ci wasibaaw ñeen mu ne almaidatu baytu daa'i benn nit ku ko doon tegtal garab mu ne man feebar yóbbu ma ndax bala may lekk xiif te bu may lekk lu yem laay lekk ñu wane ne xiif bu yem moo waral ñu santaane koor ndax bakkan xiif rek a koy not ñu jàngor nga sa saafara mooy xiif ñu farataal koor kon bakkan xiif rek a koy yar boo seetee maxaale ko niirante rek ñi sëñ Tuubaa wax ci nga xam ne kon li tasawuf réeruñu li ñu tibb lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko génnee muy sumtan wa jowaan ci sëñ wax ci masaali bi naan wattinabal bid'a wattandiku bid'a mooy lan mooy fab sa tànk teg ci sunna kon gannaaw ponk la ci tasawuf kon tasawuf mooy sunna dëgg wa tawbatan ak tuub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na di leen tuub man de dinaa jégal suñu borom benn bis bu nekk lu ma téeméeri yoon maanaam dafa wax téeméer rek ngir bari ko waaye ci la dëkk ak li mu dul tooñ lépp wa saharan ak foog bañ a nelaw di jaamu suñu borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw di julli ba tànk yi newi dafa daan fab ay dëkk teg ko ci biir bi ngir xiif tekk ko ngir mën a taxaw kon nga xam ne ahlu tasawuf li ñu tànk lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko tànk mooy wa tawbatan wa saharan wa uzla wéet liñ ci jublu wéet sàkkal nañ ko ay sart bala ngay wéet ndax wéet day tax nit ki di méditer maanaam di xalaat di def tafakkur di génne ay xalaat xam ngeen ne sax nit yi adduna yi sax muy savant yi muy découvreur yi muy navigateur yi muy benn spécialité bu mu doon ci adduna nit xej ji ca nit foor ca dafa wéet wacc nit ñi fee di xalaat wala muy def ay recherche am wala muy def nga xam ne kon jaxasoo nit ñi day tardé nit loolu la ahlu tasawuf jiitu jublu ci buñ waxee al uzla ñi nga xam ne ñoo fi def lu ñu fi bàyyi nit ñi di ci jariñu ci nit yi xam-xam yi adduna kese ñu ko def ñëpp dañoo taxaw wala wéet sore nit ñi te wéet kat li tax ñoom dañoo am gis ndax carte nañ ci ay sart nee ñu bu mu fekk société bi soxla la ndax boo dee médecin buy faj te médecin yi doyuñu yoon daf la sant nga jaxasoo nit ñi di faj bu fekkee ne yow rek mën a jàngalee xam-xam bi nga xam ne nit ñi aajoo nañ ko tere nañ la nga wéet beddi ko nit ñi bu fekkee ne itam yow yaay ki mën a jiite julli gi yoon araamalal na la nga dem def uzla da ngaa war a nekk ci kanam nit ñi di leen jiite bu fekkee ne yow rek leen mën a waar di leen yee yoon araamal na bu fekkee ne itam nag loolu lépp amul te wéet bi ngay wéet ngir rëy nga ci jublu beddi ko nit ñi xeeb leen rek nga ci jublu yoon tere na la nga wéet waaye bu fekkente nag boo wéetee da nga gën a mën a jaamu yàlla salam ñi da nga ko mën a wax ni ko ndax doo jëw doo wax lu sa yoon ñëwul nit ñi duñ la fàbbi ba nga fàtte yàlla te da nga bari ay xalaat yoo xam ne yii yu lay dimbali la di dimbali ñeneen ñi ci def di bind wala ngay bind wala ngay nit koo xam ne boo wéetee itam dana la tax sa jaamu yàlla gën a sell doo ñamasle kenn doo sàkku ci kenn dara booba lañ la sant wéet nga xam ne kon lépp ñu ngi ko teg ci biir sharia ak sunna su ma istiqaamatan tegu ci fan imat xus la al istiqaamatu ala sunna moom taxul ñuy wax kon lépp ngoog nga xam ne kon ñuy wax salafiya ak naan tasawuf fee xamuñu dara tasawuf mooy yuqub l'islam tasawuf mooy yuqub l'islam kii ne ci tasawuf mooy ki nga xam ne mu tasawuf dëgg mooy nitu sunna ndax mooy ki nga xam ne moo roy yonent bi zahir ak batin ndax bu ne sharia rek ak tasawuf buñ leen boolewul da yëpp ñaar ñëpp dañuy yàqu ni ko imam Malik waxee nee na képp koo xam ne def nga tafaqu mooy jàng nga fiq ko ci fee tasawuf nee na kooku faasiq la kenn du nangu seedeem koo xam ne kii da nga jàpp tasawuf ci fële sharia maanaam ci fële fiq kooku itam zindiq la koo xam ne kii boole na tasawuf ak fiq mooy ki ñu war a roy imam Malik nga xam ne mooy suñu iman moo wax loolu
kon imam Malik yaakaar naa ne gannaaw moom moo jiite ngir mi moroomam yeneen yi jiite yeneen ñi ngir xabala Shafi imaamu Shafi daf daan boot ci kanam nasikul badawi ak ashaybaanu ra'i di sukk ci kanamam ak xam-xam bu bari boobu bëpp ndax kooka tasawuf bi ko yàlla jagleeloon nga xam ne mooy taqwal ilahi zahiran wa batinan l'imam Shafi'i ak l'imam Ahmad ibn Hanbal dañ daan ziyaare ji Ma'ruf al-Karxi te jàngul bariwul xam-xam amul xam-xam te moom dañ ko daan ziyaare yi nga xam ne tasawuf daa tax naka noonu l'imam Ahmad li muy bari xam-xam lépp bu daan jàngale ba gàtt Abu Hamza al-Baghdadi la daan wax ma taqul fi hada ya suufi yow suufi bi ana nga wax ci bu nga xam ne dem nañ ba li ñu toxaloon ci yonent bi jeex nga xam ne xol bu leer rek mooy xam dëgg mu dem ci ahlu tasawuf ñoom la koy laaj nga xam ne kon bu ñu nee Malik Shafi Abu Hanifa Ahmad Hanbal ñëpp mutasawif lañu te ñëpp ñu appuyé tasawuf lañu buñ bëggee teqale tasawuf ak salafiyya te ñooñu ñoom xam ne salafiyya xam na tasawuf booba ak ñu dongal ak ñàkk xam tasawuf lu tax tasawuf am solo ñee bu ñu royee yonent bi jëf yi ci saahir dong la ñu roy ahlu tasawuf ñoo ko roy ci saahir ak ci baat ndax ñooy boole xol bu set boo xam ne kañaan nekku ca bëgg adduna nekku ca rëy nekku ca gis sa bopp nekku ca nga xam ne wulli nañu seen xol ba yooyu yëpp set ci ñoom ba nga xam ne niru na yonent bi ci ay jikko ñu soog koo roy ci ay jëf ñooñu ñooy ahlu sunna ñooñu ñoo roy yonent bi ñoo ci jaar ay tànkam waaye li nga xam ne kañaan dafa nekk ci ñoom bëgg adduna nekk ci ñoom bëgg daraja bëgg xaalis bëgg waxtaan añaane seeni moroom def lu nekk ci lu bon nekk seen xol bu ñu roy yonent bi roy bu superficiel roy bu tafsi lañ ko roy ñooñu nekkuñ ci sunna ñooñu mënuñu leen ci ahlu sunna